alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki lislaam ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam, waaye tamit ñu ngi ndokkeel ñëpp ci weeru koor wu tedd wii di ash-shahru ramadaanul baarak, weeru koor wu tedd wii nga xam ne yàlla moo ñu ko andil mu nekk teraanga mboolem jaamu yàlla yépp. di wax rek fañ yamoon, yoon sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneelu weeru koor, ma ne lépp rek pour jaam bi yokk effortam, pour jaam bi tamit xam ne yàlla bindu ko pour mbugal ko, yàlla bindul nit pour mbugal ko, ndax booy xool yim koy bégalee mu ëpp sax yim koy tëkkoo, ay mbégte moo ci ëpp. gaa yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa wax ne ko daf ko wax ne ko waareel waaye xuppeel, waaye yonentu bala laa xupp nag day fekk mu waar la ba pare. yonent du ñëw rek di xupp nit ñi de, dafa fekk mu waar la, di la waar boo demee nag ba nga xam ne yow moom beew nga, mu ne lii de ku ko deful safaraa ngi nii de, te safara moom la ñëpp di muslu. moo tax yonent dafa nekk bashir, dafa nekk nazir, dafay waare, dafay xuppe. bashir la ci ñan, maanaam day bégle, mbégleem gi ci ñan la war, mooy ñi nga xam ne ñu ngi topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. xuppe gi nag mooy ñan, mooy ñi nga xamante ne nii dañ ko won ginnaaw. ñii ñooy ñi nga xam ne xupp gi ñoom seen kaw lay dal. kon te weeru koor yépp ndigle la rek ak tere. yiñ lay aay yépp baaxul ci yow, yiñ lay digal yépp baax na ci yow. kon weeru koor ngoog, ma ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku woor benn fan ci weeru koor, wattu làmmiñam, wattu bëtam, wattu biiram, wattu pëyam, da nga set ci ay bàkkaar comme ni jaan di summee ko ba set wecc. loolu yépp yoon sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor benn fan ci weeru koor rek moo koy am. kon nag kii woor weer wi yépp loolu rek dafay nekk teraanga bu gën a rëy sax ñeewal ko. yonentu ba léegi wax na ci xadis mu ne ngir ci ngëneelu weeru koor rek, mu ne law alima ummati ma fi ramadan, sama xeet wi man buñ xamoon ngëneel gi nekk ci weeru koor, buñ xamoon ngëneel gu nekk ci weeru koor, kon ñoom ñëpp danañ mébét at mi yëpp nekk koor, danañ ko mébét. buñ xamoon ngëneel gu nekk ci weeru koor, ñoom ñëppay mébét at mi yëpp nekk weeru koor, at mi yëpp nekk weeru koor. loolu nag xam naa ñu ko mën a dégg moom du bari, ndax weeru koor yi moom buy waaj a mat weer da nga gis nit ñi moom ndeysaan ñu ngi faible, ñu ngi sonn. yonent bi wax ne bu ngeen xamoon ngëneel gu nekk ci weeru koor yi ñëppay mébét rek koor gi nekk at mi yëpp nekk koor. waaye yonent yàlla ma rëddal na la noo xam ne yow waxuma la at mi, waaye sa jamono yëpp dana nekk koor. loolu mooy lan? yonentu wax na ne man saama thalathata ayaamin fi kulli shahrin faqad saama dahra kullahu. yonentu wax na ne képp ku woor ñetti fan ci bépp weer bu nekk rek nga woor ci ñetti fan. loolu di bariwul moom. weer bu nekk nga woor fa ñetti fan, mu ne yow de dafa mel ni sa diiru jamono yëpp woor nga ko. weer bu nekk ci fekkee ñetti fan nga ci woor, weer wu teeroo nga woor ci ñetti fan,
nee na yow dem soo diiru jamono yépp soo dund gi yépp woor nga ko kon lim doon wax naan sama xeet yi bu ñu xamoon gëneel gu nekk ci weeru koor dañuy mébét at mi yépp nekku koor moom may na la ko ci beneen anam boo xamante ne ni sax moo gën a bari yiw moom dana képp ku woor ñetti fan rek ci bépp weer bu nekk woor ci ñetti fan boobaa mel na yow su dund gi yépp woor nga ko boo dundoon téeméeri at mel da ngaa woor téeméeri at te loolu moom doo ko sax yëg kon ñu ngi sant yàlla dëgg-dëgg lislaam diinay jàmm la lislaam diinay laayante biir la islaam ñëwul pour jaamloo kenn dafa ñëw pour dindi buumu njaam yi lislaam dafa ñëw pour goral ñépp lislaam ñëw na pour teral ñépp dafa ñëw pour defar ñépp kon yonent yàlla Muhammad ay waxam lépp ay wurus la yoo xam ne képp ko yàlla may xol bu yàlla gërëm képp ko yàlla may xol bu set da nga xam ne yonent yàlla Muhammad lislaam gii mu tëral jàmm rek a ci nekk mooy ni mu ko tuddi rek al islaam mooy firi jàmm lislaam jàmm lay firi yonentu jàmm rek la andi mañ na ko ba mu ñëwee dana assalaamu aleykum lii mooy lan andiwuma paaka andiwuma jaas andiwuma lan man jàmm laa andi assalaamu aleykum tàllal loxom assalaamu aleykum jullit bu nekk boo xoolee sa mbokk jullit nga tàllal ko sa loxo nag assalaamu aleykum moo tax mu ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ sa ay làmmiñ mucc nañ sa ay loxo mooy lan doo def kenn lu ñaaw waaye doo wax kenn lu ñaaw kon dëgg-dëgg ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi ziyaara ñëpp ci weeru koor bu tedd wi di leen jox dig daje ba beneen yoon wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin